dalen ak jamm ci tas info abonnel ngir dara bañ di la dalen ak jamm sen nak sen sen youtubeur tas info lu jëm ci Lydia Parrainage ke feul ci conseil constitutionnel ci saytu ak lañ beut ge ki nga xamne modi ki di pape Djibril Fall jëmuna ji mom lañ doon lañ beut way dal la ci tukke modi ni mom momé di pape Djibril Fall lu toll ci 43000 manam ñeen fuk ak ñett ci ay jooni ak lu top dal dina koy valider ci candidat ji li nga xamne modi parrainage way dal ñi di wa conseil constitutionnel amna leneen lo xamne dal nak dal nañ ko koy laaja ndaxte war na régulariser le toll ci té fuk ak ñatt ci ay jooni mudi 13 millions yo nga xamne war nako dal di indi wat ngir motali li nga xamne mom lañ ko wara dal di xolal dal di ko koy saytul ndaxte mom momé dal jëmono ji la ko sonal modi li sonal ñeneen ñu bëré bëri mudi li di ay doublon yo xamne dal moy doublon externe yo nga xamne manam ci teunk modi ñi nga xamne dañoo parrainé ñeneen ci ay candidat dal di ñew dal di koy parrainé mom momé di pape Djibril Fall lolé nak war nako dal di régulariser comme ni ko ñeneen ci ay candidat yo xamne jëmono ji ñi nga leen koy laacc mu di régulariser li nga xamne modi seeni li di parrain ngir mëna soobu ci sumbu bu mujju bi jëm ci li nga xamne modi élection présidentielle yu 2024.